kilifa dañu koy doxal jàmm waaw ndax Sëriñ Babacar nee na jàmm dañu koy ñaan waaye dañu koy wootal nee na jàmm dañu koy ñaan waaye dañu koy wootal waaw boo bëggee ganaar gi ñëw léegi nga sànni ay pepp di ko def nii mu ñëw waaw lu mu la ragal ragal pepp bi tax mu ñëw tabarkal waaw waaye itam jàmm dañu koy wootal mooy foo nam ma waxe lu ñaaw rek wax fa lu rafet waaw foo nam ma waxe lu ñaaw wax fa lu rafet waaw foo gisee lu yàqu bala nga koo wax kilifa gi tàmbalil waaw boo demee ba tële soog ko koy wax ndax kilifa kat atteel naa la moo dàq ci moom kay atte waaw kilifa atteel naa la moo dàq ci moom kay atte waaw moo tax tabarkalla maa ngi ciy sant njaboot yi yar naa leen ci bopp kenn dootu ci ñëw ni ma musiba ngi am mukk kenn sañu ko ndax danga naan bu ma ko waxee mu jànni ma waaw mu jànni ma boo ñëwee ni ma nangam xew da bala nga fa jóge di nga bind téere waaw naa la laaj foo ko gise foo ko waxe loo ca def ku ko fekke ku ko seede ndax wóor na la ah ba roccee ko daw rek la sa xel di nekk waaw Sëriñ Abdou mii def may wax man de jaaxal nga ma lu diis ci nit ñi bu ñu ko indee nga woyofal ko ma ne ko lépp woyof waaw ma ne ko lépp woyof ku am kilifa dara du diis ci yow waaw waaw ndax ku ñuy ñàddul du ñàddu waaw ku ñuy ñàddul du ñàddu waaw